l'ingénieur, directeur de la logistique et des finances à la direction générale des douanes. Tey mo sama taxaway moy taxaway directeur général des douanes ndax aw bëggoon fay téw lool wayé manam activité yi moom yo bari ba dafa mujj nañu ñun nañu dem ndax dafa bëggoon and ak ñun wayé amna fenen fo xamanteni tamit jamp na té mënu wala ñak dem fo lool tax ñun ñi daal ñew ci conférence yi nga xamné yag nañ ko fay def wax dëgg yalla plus de 30 ans conférence am na nak covid bëggu téewoon ñu tambali wat ko kon nak vraiment dinañ ñew vraiment sargal suñu jigeen ñi tamit and ci ak ñom vraiment jangalé ci aussi ki nga li nga xamné mom moy tém le personnel féminin de la douane souvent ñom ñi fi nek ñi la plupart ay civil lañu ndax avant ñuy militariser corps bi ci jigen ni avant jigen ni dugg ci corps bi ñom ñoo fi nekkon nek ay secrétaire nek ay assistante de direction nek ay nit ñoo xamanteni dañ ñoo taxaw ndax bo né douanier rek sol tenue rek nit ñepp dañ doon tuut waye bo duggé bureau directeur wala ben kilifa chef de service nga ñew fekk fa ben jongama tok mo lay dalal yenn saay sa directeur dañu nakari def waye bu ñu nakari def mo ñu dugg na ko yé di ñu mom moy li mom moy la kon nak amna ci bu am solo té administration des douanes ko xol 30 ans en arrière xol ko tay ji fi ñu tollu ni xam nañ vraiment def nañ avancer significative avancé yoy ñom jigen ni dañ ci jouer un très grand rôle koku dañ leen di gëreum ndax thème la bo xamanteni thème d'actualité la ñun am nañu direction des systèmes informatiques douaniers ci ma togal fofu moy kolay abdourahmane wa mom mo gité wayé boy wax NTIC rek kon douane am na ci un rôle à jouer légui nak thème bi moy nan lañ koy jariño jariñ bi mom amna aspect négatif am aspect positif amna ci lu ci bax amna ci lu ci xawa yes waye limay jang moy lima ci jangal dal mo di ni côté positif rek lay jël ndax tay ji internet bi dina permettre xam xam bo bëgg gëstu mëni ko ci am yenn saay ci min nga gis ay audio wala ay vidéo yo xamanteni xam xam rek nga ci jëlé ndax dañ lay jangal né la ni nga wara doxale wala la ba ci téré sunu borom bi kamil bi bu yor internet wala nga yox sa intigi dina la permettre vraiment ni gëstu amna coran en wolof amna coran en français en arabe fu mu mën ti doon amna ay coran yo xam sax audio la kon